Avant tout, nous devons encourager les éleveurs, nous devons leur dire de ne pas abandonner. Nous devons leur montrer que c'est cher, que nous devons cher, que nous devons faire des efforts. Mais nous devons réussir au bout de l'effort. Les efforts, si nous ne pouvons pas les faire, nous devons les faire. Aujourd'hui, nous devons venir pour parler de trois bâtiments qui ont l'élevage, si nous ne pouvons pas les faire, face à la gare, à la gare, tous les bâtiments. Ñetti baat yi dañ koy dégg ci élevage laadum bi mooy base bi nak mais ni ngi koy déggé day faral di melni baat yo xamni dañ koy dooranté seen biir wala baat yu waro la té warul démé nonu té démé wul tamit nonu suñu délo ci xam xam ñetti baat yi mooy lan génotype environnement wala ñu naan milieu ak phénotype ba xam ñetti baat yi waro la wala mënu ñoo and wala tay émission bi lool mom moko taxé jox émission bi nak dinañ ko def ci ñaari patch patch bo xamni patch théorique la nga xamni dañuy def les explications wax ni li moy di li moy di li moy di deuxième partie bi dañuy jëmmal explication yoy manam dinañ leen wan ay xar yo xamni bokkuñu xet mais ño bokku fuñu leen yare ñu bokku luñuy lek bokku leen na luñuy naan ngeen xam jeexitalu baax yoy ci ñom donc émission bi dinañ ko teggé no xamni kuko suivre du début à la fin baat yoyu ku ci amati lu la reer yow nekul yow ding ko ci amati donc tay fi ñing ci bureau bi dañu joggé ci bureau bi yegg ci kaw fuñu yeggé ci kaw tambali émission bi comme ça première partie bi partie théorique la deuxième partie bi partie pratique la moy cas pratique donc ñu fassiné dem tambali explication yi jere ngeen def donc suivre leen bu baax émission bi et bayil leen xel ngeen jéxal ko pour xam exactement ñi théorie bi xawuñu ko comprendre suñu démé ci pratique mom dina leer ci bop ñep jaa ngeen def wa assalamu alaykum gaay kon ñu ñew tambali cours théorique bi donc tableau lañ yor ñetti baat ñi ngi leen ko ci bindal génotype mi ngi ni milieu bi moy environnement bi phénotype mi ngi ni dafa am nak duñ ko tégalé dinañ ko expliquer ci biir émission bi légui ñu ñëk ñëw ci baat bi nga xamni mom moy baat bi ñëk muy génotype lan moy génotype génotype moy dérèt ji manam moy ADN bi moy li nga xamni xar bi la wala fas bi wala nak bi daf ko judduwalé judduwalé bi manam ci dérètam ay param papa ak yaay ñoko koy transmettre ñom séni parents transmettre len ko ñom séni parents transmettre ko lolu mom moy dérèt ji lolu mom moy base bi motax baat bi so xolé mom lañ ñëk mom lañ ñëkke mom lañ jittel ci kaw moy génotype bi bu dé xar bi couleuru béjeenam yi ci dérèt ji la nek couleuru karaw gi ci béjeen yi la nek couleuru karaw gi nan lay guddé da fay gudd wala da fay dijji ci dérèt ji la nek da fay am corne wala du am corne ci dérèt ji la nek da fay ñool wala da fay gatt ci dérèt ji la nek da fay gudd wala da fay ñaak wét ci dérèt ji la nek donc génotype bi mom moy li nga xamni ci dérètu xar bi mom la lambo lolu moy base bi parce que lenen li pour mu ñew il faut génotype bi nek fa ba paré donc lolu mom moy génotype bi mom moy le sang manam sang lañ wax dérèt ji mais manam fuñu nane dérèt ji moy information génétique yi nga xamni mom mo nek ci dérètu xar bi wala ci dérètu fas bi moy tax fas bi ñu ni fas bi mën na daw wala mënuta daw lolu lepp day fekk da fay judduwale ak mom après li ci dess nak tagat lay doon tagat bi meun nañ tay ji ñu jall ci benen part bi moy le milieu wala environnement ñi diko wax environnement lan moy environnement environnement ñaari patch la moy nekkin bi nekkinu xar bi ak dundam nekkinu xar bi wala nekkinu fas bi nekkinu mala bi rek ak dundam nekk gi moy lan mbar bi nekk setna wala setul mom da fay set wala du set manam dinañ ko faral di sang manam mu am le bien-être bi nga xamni mu ngi ko wara dundé lolu moy nekkinam benen patch bi moy lan dundinam est-ce que lim wara lek est-ce que lim wara nan mi ngi koy lek
mais est-ce que li mu wara nan mi ngoy nan est-ce que tay parasite yi nga xamni ñi ngi sonal di top jour wala nit wala keneen est-ce que ñi ngi ko ciy traiter est-ce que tamit apport yi nga xamni dina ko soxla ci yenn jamono ci dundam dina ko am lolu mom moy dundinu xar bi manam milieu bi kon likoy déterminer ñaar moy nekkin bi ak dundinam donc suñ né nak dundin waxuñu lu yes manam dundal bi du luñ ni dafa wara yes mais du luñ tamit dafa wara upp ñu def bu baax attention fofu nekul da ngay ñew di sorti rek ba mu upp lopp rek dina ñaan lu upp tour lu upp rek dina indi jafé jafé donc milieu bi ñaara ko fiq moy nekkino xaar bi ak limuy lek moy est-ce que limu besoin yi mu am pour yaram développer ko mi ngi koy am lool tamit lu mata bayyi xel la lu mata sorale la donc lolou moy deuxième partie bi moy bi ñu paré ci bobu ñu dem ci phénotype bi mo nek ni phénotype bi da ngay dégg ci élevage ñu bari dañ lay expliquer moy non man xar bi gëmuma phénotype génotype la gëm alors que lolou c'est complètement erroné manam c'est faux lolou mënul né manam phénotype résultat dañ nan génotype bi ma def ci kaw plus milieu moy environnement bi égal phénotype ni la dem bi mënu ñew tégu fi fi rek la mëna fété suma leen ko doon misal tay damay def par exemple lu melni ben neegu ñax bi suma koy commencé pour neegu ñax bi am ni lay def damay def ni damay samp bant neegu ñax bi ba paré mi ngi ni suma paré ma défal ko lan li pouj bi nek ni après nak soko bi moy genre affaire bi nek ci kaw bu nek ni ni la leen ko mëna expliquer li moy génétique moy base bi nek ci souf so ci paré jallu ci pouj bi mom moy environnement bi mom moy milieu bi li nak moy phénotype bi légui da ngay am li so ba mëna tek li donc phénotype bi dafa nek résultat bo xam day def génétique wala génétique plus milieu bi nga soga am di donc li kenn lañ ko dakk ci ben élevage bu mën ci do kenn mënu ko donc tay phénotype bi moy melokanu mala bi su fekke ni am bi melokan bi da fay ñew donc tay melokan bi moy xar bi dretam amna ndjol ñu topato ko niñ ko wara topate ci lu eppul ak lu yesul c'est important lu eppul ak lu yesul legi phénotype bi day guen moy xar bi da fay ndjol legi nak lenn meuna nek génétique bi meuna fa nek té topato bi dess manam lim wara dundé wala fim wara nek mu am ci ay jafé ba meun nako indil galankor ci ni mu wara mel lolou meun nako créer retard wala taxaw mais ñu bayyi fofu xel lu important lay wax xar bi su fekke ni ci walu dundam amna génétique bi manam def nañ ay croisement yu bax sukkandiku ko ci ay critères yu parents yi am xar bi ñew ci benn jamonoom dundam wala nekkinam wala fièvre dab ko meuna ralentir ni muy magge wala bok magam sax taxaw far mais lu important ñepp bayyi ci xel lolu teye xar bi manam fi mu nekk kenn duko dundal bax dafa salté dafa def li xar bi du teud du duñu du def dara lolu bis buñ demone ba jëlé ko fofu ba jëlé ko ci environnement bobu ñu corriger lolu dafa am liñ wax la croissance compensatrice moy magu dab dabatal moy tay xar bi su démé ba jogé ci condition yu metti yoy mu nékkone lolu mu perton wala fofu mu taxawon daf koy dab dabatal lolu dina ko def émission spéciale ci ben xar bo xamni mang koy suivre donc su démé fi ak ay amate ay 3 4 mois ba ma am donné yu gëna yaatu dina len ci defal émission spéciale mais lool rek émission bopam la mais xar bi su fekké ni tay nampul ci yaayam wala soowu yaay bi dafa am problème wala mom dafa fièvre wala lekkam déméwul nonu lu fi mën ci doon ñu bayyi xel ni su démé ba joggé ci jafé yoyu day def magu dab dabatal moy waral parfois ñu an xar bi dé dafa jek rek exploser wala dafa def ni fek dafa am luko téewoon lolu ko téewoon nak mom mo fa jog bu fa joggé lamu perton daf koy dab dabatal da koy compenser donc lolu ñu bayyi ci xel donc tay li ñuy retenir moy génotype moy dret ji moy bo defé croisement selon ay critères ndjol goudou reuy rafet bop corne mu nekk ci dret ji nga boole ci environnement bi moy milieu bi
ngay am phénotype bi donc phénotype bi mënul ñak ci ben élevage phénotype bi motax tay fausse course mëna daw le pur sang anglais phénotype bi motax tay buñ nane tay dañuy dem jëndi dorper wala dañuy dem jël ay holstein moy ay nak yo xamni dañ leen indi fi pour sen mew phénotype bu dañ am génétique bu mew mais mu feñ ci sen phénotype moy dañuy produire mew bu bari bien sûr ñu fekk ñu dundal leen niñ leen wara dundalé su dundal bi déméwul non production mew bi da fay wañéku donc phénotype génotype milieu ñetti baat yo xam la ñoo and ci élevage kenn mënu leen takalé kenn mënu dakk ben ni ñaari lay jël wala nga ni ben bi lay jël dakk yeneen ñaari mëntane donc tay li moy cours théorique bi je pense que di lèr na ñu jall ci cours pratique bi comme ça mu nekk lo am dina gëna fësel li ñuy expliquer ci ñetti xar yo xamni ño bok fuñ nekk bok lu ñuy dundé mais dinañ gis ci seen jëm différence bi nga xamni mom mo ci am donc ñu jall ci cours pratique bi tay ji ñi ngi jall ci cours pratique bi cours pratique bi moy dañ leen won ñetti xar ngi ni ki race locale yi la ci daral yi la joggé agem xamuñu ko mais fokk ñaar lolu lañ ci xam parce que ci daral yi la joggé amul carnet de naissance amul dara ki métis la aline barra defal ni tout voilà ki métis la yaayam laadum la papam xaru locale yi la mom mi ngi am 19 mois fokk ñaar mom tamit so xolé beñ gis nga ko ni fokk ñaar mi ngi ni légui ñu ñew ci ki papam laadum la mamam laadum la ñeppam laadum la génération F6 la 6e génération la fi la juddo donc mom mi ngi wara am 18 mois le 3 bi di ñew batay mom tamit fokk ñaar la so xolé ni tiel rek mi ngi ni fokk ñaar aussi fokk ñaar mi ngi ni légui ki tamit batay ñu vérifier wat fokkam gis nga ko ni ki fokk ñaar aussi fokk ñaar donc tay so xolé xar yi ñom ño bok fuñ nek ño bok luñuy dundé ño bok luñ leen di traiter ño bok lepp luñ leen di def donc tay avancer le type gis nga ki tay foko xolé mi ngi ni luñuy lek céréales lañuy lek soit mbokk wala blé ak luzerne déshydraté ak parfois ñaxu luzerne bi lool lañuy ñom le lool mom lañuy dundé ñom ñepp dañ leen di déparasiter régulièrement et puis jeexna c'est tout donc tay so xolé ñetti xar yi ñom ño bokk environnement buñ nek ño bokk milieu buñ nek amul différence ci sen gestion mais tay da ngay xol sen jëm yi kéré mo mak ki ak ki ajam xamuñu ko mais tay suñ doon xol ci dentition bi ñom ñepp ay fokk ñaar rek donc tay da ngay xol différence bi nga xamni nek na ci xar yi différence bi da ngay xol ñom bi nek ci xar yi donc tay pour wax leen lan motax xar yi ñom ñu bokk milieu ñom ño bokk milieu bokk lu ñuy lek bokk lepp mais sen jëm tolowul parce que dret yi mom mo bokut parce que tay ki laadum la bo xamni génération yépp ci biir laadum yi la jogé donc gis nga ko par rapport ak taay bi nga xamni mandarga laadum taay bi nga xamni yor nako ki métis la manam yaayam laadum la papam race locale la gis nga ko tay mom tamit malgré ki moko upp fouf mais soko comparer ak race locale pur sang bi ni da ngay gis ni ki ak ki tamit amna différence bu reuy bu nek ci ñom ñaar donc tay li mom la leen do wax naan moy cas pratique bi ñetti xar génétique yi bokut mais milieu bi ñoo bok phénotype yi bokut donc lan motax phénotype yi bokut parce que génétique yi bokut ki ak ki amna ngandi différence mu nek ci ñom ñaar mais ki ak ki amna ngandi différence mu nek ci ñom ñaar pourquoi ñaar ñi parce que ki raxna sans laadum mais ki race locale pur sang la donc ñu baye xel bu baax lima leen doon expliquer sank so amé génétique bi am environnement bu baax phénotype bi daf ko wara woné ci jëm xaar bi donc tay li dañ leen indi lon ci walu explication dina leen defatal benen présentation bu ndaw manam genn xaar bo xamni fokagul dara 10 mois la am yu tek ñu comparer ko ak xaar bi nga xamni mom fokk ñaar la batay pour gën leen mëna won différence bi encore une fois.
donc ñu ma génné len xaar bo ngeen xol comme ça mu nek clôture cour bi derrière démonstration bi encore une fois mi ngi ni donc tay xaar bi présenté won na len ko sank race locale la fokk ñaar la ci daral la joggé agam xamuñu ko mais fokk ñaar la donc fokk ñaar xaar bi buy fokk ñaar lu mu bon bon da ngay japp ni warna am ñaata warna am 14 mois 15 mois 16 mois 17 mois peut-être ça mais fokk ñaar tay ma gënël len ki ki fokul agnou la le 29 bi di ñew mi ngi ni bañ ni ben fokk ci le 29 bi di ñew lay am 11 mois donc ki moko mag fouf batay comme lima len waxon sank ñom ño bokku fuñu nek ño bokku même environnement ño bokku luñuy lek ño bokku luñu len di traiter mais encore une fois gis nga différence bi nga xamni nek na ci ñom ndax lan parce que génotype bi bu féké mi ngi fa environnement bi nek fa rek automatiquement dafa wara génn ci phénotype bi parce que phénotype égal génotype plus environnement mom moy tax lolu expression bi génn donc tay li lañ leen indi don comme démonstration ci cas pratique ci xar yi donc ñu leen di jox dig dajé ba benen yoon inshallah pour benen émission par rapport ak les chroniques di ladum donc ñu ngi nuyu ñep di gërëm ñep di sante ñep ñuy suivre bu len faté abonné ci chaîne bi ndax wax deug yalla comme niñ ko waxe rek lo xamni luy jariñ la mais aussi luy jangal niñ exactement li ñuy def lan la té nit lu muy def rek dafa wara xam exactement lan la dina ko ci dimbali bu baaxa baax donc jangeen jëf.